jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen Nasrou TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak di leen ziar di leen jaajëfal ci teewlu gi saa sunu àddoo rek di leen sant di leen gërëm ami fidèle internet yi di leen wax ngeen wéy di gën a abonné tey nag comme ni leen ko doon defalee rek chaque ay bis ñu seeti kenn ci jàmbaar yi moo xam jigéen la war a góor ñu déplacé woon nag ñëw ba Guin Guinéo defe naa ne tur boobu moom dégg nañ ko partout Sénégal foo taxaw dégg Guin Guinéo rek peut-être nga gis fa dëkk wala ko ni la xam naa fa ñu seet si nag kenn koo xamante ni si jigéen la waaye taxul mu yaafuus macha allah jàmbaar la lool ci liggéey yëpp doonoon menn mbay lay wuyoo mooy présidente mouvement de MDDG dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo présenté wu waat ngir bu gën a leer soxna benn ñu ngi lay ziar ñu bëgg a nuyu bopp. waaw asalaamaaleykum sama sëriñ maa ngi lay fay maa ngi nuyu mbokku Nasrou TV di nuyu Sénégal gi yëpp mais rawatina Guin Guinéo gi may yeewu maa ngi nuyu Guin Guinéo ak li ko wër muy commune di département partout nuyu naa ñëpp. soxna benn ndax mën nga présenté ay kan ci lan ngay yëngu pour ñu lay seetaan bi nga comprendre. waaw man la Soxna Mbène Mbaye dëkk fii ci Guin Guinéo nekk présidente mouvement MDDG mais le mouvement jàpp pour le développement de Guin Guinéo nekk aussi présidente des femmes leaders de Guin Guinéo di yëngu ci politique mais nag nekk opératrice économique nekk chef d'entreprise aussi. donc kon mën nañu waxtaan ci aspect bi yëpp mais ñu njëkk rek wàllu politique. précisément ndax du nga ko léegi. yow yaay présidente mouvement wu MDDG. mouvement bi dafa yëngu ci politique. mën nañ xam ndax pouvoir day àndal actuellement. wala opposition la actuellement. waaw mouvement bi d'abord mi ngi nekk mouvement boo xam ne def développement ak social. dañuy def politique mais politique gu développement la ñuy def. c'est pas politique bu demee élection. si xam nga boo nee politique gu développement mooy boo nee politique man mën naa ne développement politique mënu si génn ñun duñ nekkuñu ñi nga xam ne naan ñun mouvement bi def ñooñu dañuy politique. mais peut-être politique bi ñuy def ak politique bi nit ñi faral di gis moo wuute ndax ñun mouvement bi développement ak social la ëpp lu muy agir ci côté boobu nag ci lay yëngatoo nekk ci département bi nekk ci commune yëpp nekk biir Guin Guinéo nekk ci 12 communes yëpp nga xam ne moo wër département de Guin Guinéo. département de Guin Guinéo 12 communes la commune bu nekk am nañu fa coordonnateur coordonnatrice loolu nag ci la ñuy yëngatu ci def ay social di dem ci poste de santé yi xool fii ak yi nga xam ne am na ñu manqué ñu jàppale leen ak fii ci biir dëkk bi aussi ñu fi agir bu baax a baax yore malade yoo xam ne ni aussi seen loxo bi seen ginnaaw ñu leen di jàppale ñu ci mel ne ñu amee cancer te mbir mi jafe lool ci ñoom ñu leen ci teg loxo ci jàpp ak yeneen ak yeneen ak ci yooyu ñun ëpp lu ñuy yëngatu loolu nag moo tax tey jii tur bi ñu am ak peut-être mën naa ne pas doole mais mbooloo mi ñu am lépp loolu moo ko waral. loolu nag moo tax dañ ne duñ ne ñun duñ politique ndax ay citoyen lañ. dañuy politique. am na benn bindkat bu wax ni tout n'est pas politique mais la politique s'intéresse à tout. ndax dafay dajale mbooloo koo leen ci développement. ba ñu ñëw ndax loolu gis nañ ko fii. ay miraar ñoo xam ne bu ñuy taxawal mouvement dañuy wax ne lii pour développement la. mais bu leen nit ñi wisee dañ dem ba ci biir ñu soxla benn poste moo xam mairie la wala député ndax xelam mi ngi ci doon député bu Guin Guinéo wala doon mairie bi. sëñ bi sa question bi am na solo trop. daa mel ne yow tamit déggoo ma nee naa la. ñun bokkuñ ci mouvement yi nga xam ne dañ naan ñun duñ def politique ñun dañuy politique. dañuy def politique du développement. buñ tegee mairie pourquoi pas ñun duñ ko soxla dañ koy soxla ndax développement dëkk mooy ñor kenn gën a ñoo bëgg ngi nii ak li ko war. te am nañ ci yéene lool. kon boog lépp loo xalaat ne rek ne loo xam ne nii lu ñu tegle pour Guin Guinéo ah muy ñu épargne wu toog ci nañ ciy dem ba jeex. kon question boobu kon mbokk internet di defe naa leer na ci ñoom. mais Soxna Mbène Mbaye naka lay boolee gérer mouvement gérer entreprise. ak liggéey bi. waaw ak liggéey bi ndax agent de santé la. waaw agent de santé chef d'entreprise présidente mouvement naka la koy boole. waaw
xanaa suñu borom dimbali ma rek may ma njëkkee sant sama goro bi ci kër gi di sant sama borom kër Basirou Ba di ko ñaanal moom ak yaayam ak mboole mi mbokkam suñu borom sàmm leen aar leen ndax doole jën ndox su ma nekkee jigéen di entreprendre mu yomb ci man moom mën naa ne moom la ndax su ma jëloon soxna teg ma ci këram tere ma lu bari doo mën li may mën. femme au foyer. waaw yaayam tamit jàppale ma ci kër gi ñu bëri yaakaar ne am ay tànk ndax duñ génn moom moo ma jàppale ci kër gi téyel ma ñëpp yoroon ma ñëpp mook sama yaay ji ci kër gi. loolu moo tax li ma mën ko ma mën a dem di xëy ci hôpital ba soo wàccee ma dem saytu entreprise ba di lijjanti tamit mouvement bi tamit ba seexu koog ñoo xam ne ni kenn ku nekk amoo rôle boo yor di ko doxal moo tax sonoo benn yoon kenn ku nekk pàcc wa nga féetee yaa ngi koy jëf lu raw lu kawe sax yéene ba ma ci amoon loolu moo tax mbir mi yombee ci man yombul nag ndax jiite entreprise rek dafa metti ndaaw mais nag comme ñoo bëgg gëm ko rek ñi góorgóorlu rek waaw. actuellement lan mooy projet mouvement bi mooy fexe ba jigéen ñi nekk ci département bi nekk ci commune bi am ci luñ jàpp fexe ba ay financement yomb leen fexe ba ñu am ay formation parce que formation yi sax peut-être mën naa ne jigéen ñu bëri am nañ ko bi ñu jafe mooy ku leen ëpp la ñu am financement parce que boo xoolee wax dëgg yàlla yenn kuréel yi ay 3FPT yeneen ONG yi ñu ngi jàppale bu baax a baax jigéen ñi jàppale femmes yi ñuy am ay formation di bénéficier ci ay formation yu bëri avec 3FPT moom wax dëgg yàlla ñun bénéficier nañ ñun en tant que mouvement bi bénéficier nañ ci ay formation yu bëri mais bi dee jigéen ñi rek mooy encadrement ak financement loolu moom jigéenu département gi ngi new bëgg nañ ko lool soxal nañ ko lool rawatina fi jigéen ñi ngi new gi ma nekk. dégg naa sa biir wax wala ma for ci weewu bay ci social ba ndax mouvement bi dafa am fond boo xam ne spécial pour social la wala dafa am ay bonne volonté yu mouvement bi social jotee ñoom ñooy yëkkati seen alal def. dëgg la dooleel jën ndox waa mouvement bi ñoo ma dooleel waaye lu ëpp ci li nga xam ne nii mooy dem ci social mooy li may foraatoo ci entreprise bi di ko delloo wax sama génnee li may delloo ci ña fa nekk di liggéey li ma ci amul si néew moom lay dugalaat ci askan bi noonu loolu mooy dem ci social bi taaral lu ma kenn feneen amul keneen koo xam ne nii bailleur la wala kenn koo xam ne nii kilifa la ca kaw koo xam ne mi ngi may jox déedéet dañuy joxe suñuy propre ressource dañuy joxe samay propre ressource lay joxe. comme mouvement bi mbokk yi dégg ngeen ci li muy yëngu relation soxna Mbène Mbaye en tant que présidente du mouvement. di yëngu ci politique de développement. ak ñeneen politiciens yi. bokkul gox bi. waaw man nag sant naa yàlla bu baax a baax ci côté boobu ndax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal fii ñu nekk ay homme politique wala ay femmes yoo xam ne dañuy def politique daal dimbali na ma ba ñëpp ku nekk rek relation bu rafet lañ seeq ndax ñoo bokk dëkk bi te ku nekk yéene nga am ci dëkk bi ñu bokk lu ñu yéene nag yaakaar naa jàmmoo ak rafetoo rek moo ci am solo ndax kenn ku nekk su bëggee kenn rek la yàlla jox ku yàlla jox ñun ñëpp ñu ñaanal ko mu réussir mission ndax bu gi ngi new jege ñun ñëpp la jaww ñun ñu ngi new rek moo ñu ñor ak li ko wër képp koo ko doxalit ñu mun ñu def leen ànd soutenir la waaw. lan nga xaar ci état bu bees bi. état bu bees bi ñu ngi leen di ñaanal président Diomaye yàlla na eggal na yoon ci barke Nourou Daara ni lépp lu Sénégal yi yaakaaroon ci moom ba tax ñu fal ko yàlla bu yàlla tas yaakaar ndax yàlla na ko lépp yomb ba fi mu bëgg jëmi Sénégal ci lu baax ci développement ci lépp suñu borom may ko mu réussir te yàlla na ko suñu borom def ndax Diomaye bu réussir la ñun ñëpp réussir nañ ndax Sénégal naat li fi nekk jóge fi ñun loolu rek moo ñu soxal kon boo comme dañuy doog a commencé mënaguñu leen teg lenn mais nañ bàyyi xel ne wax dëgg yàlla Sénégalais yi dañ nañ lu nekk pour ñu falu te loolu bu ñu ko fàtte te gëm naa ne yaakaaruma ñu fàtte ko ndax ñi jotee réew mi gis nañ ko. jërëjëf soxna Mbène Mbaye yan privilège nga am ginnaaw bi nga taxalee mouvement bi bu ma nee privilège nag waxuma ay oto kërëb yooyu noonu ci génn sa xaalis bi ci def xañ na séentuwoo ci mais privilège dafa yaatu lan nga ci jàpp noo xam ne lii am nga ko ci te muy lu la neex nga taxawal mouvement bi. waaye li mu ci am lu ma neex bari na mais bi ci jiitu mooy ni ñuy sant ne ñi ngi def ci yàlla rek tax te ñi ngi def
lu bëri te bëgguñu ko sax publier bëgguñu ko teg ci réseaux sociaux yëg gi ñu ciy am na ñi ngi jàppale doomu aadama yàlla duñ ci may ndam ñuy wér ñu mënutoon di dem ba mënal seen bopp loolu moom yëg bu foro si ñun difficulté yi jafe-jafe yi. bëri na parce que soo jógee di def dañ ko wax nga ko ne dëkkal foo dëkkul dañ la waxal loo deful dañ la dëkkal foo dëkkul dañ leen dafa waane li muy def mënu ko ba ma njëkkee def social am benn doom bu mag bu ma def dañ ne lii mënuma ko doole poos mënu ko état moo nekk sama ginnaaw wala ki nga xam ne mooy ex ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour moo nekk sama ginnaaw. boobu enveloppe mais enveloppe mu sa jógee fee ñëw fii. non MDDG dama koy waat ci haute voix. amul benn politicien bu ñu mës a jox ñaar dërëm dugal ko ci mouvement MDDG. j'espère que ragaloo vaar bi daal. ma ne du ministre. waaw du kenn koo xam ne nii ku am ndomba tànk ngin ngi new la. ne yëkkati naa sama 5000 francs wala sama 1000 francs dugal ko ci MDDG ci social bi muy def. ndax duñ ko demandé kenn. ngeen ko demandé kenn. non. naka ngay ku gis li ñuy def nag dëkk tëjuliñ kenn porte mais ñun mosuñu laaj kenn. mais naka ngay convaincre say élément bu yenn difficulté yooyu amee xañ ne nit matul mën a dégg fenn benn wax njortu lam njortu mën naa tombeeg li am li ñu naan tombee waral ay gaar. boobu bu ñëwee nag nga koy convaincre. waaw parce que ñun ñii liggéey xamante nañ am nañ seen bureau am nañ bureau communal commune bi am na bureau département am nañ bureau départemental dañuy réunion am nañ ay groupe WhatsApp dañuy coordonné su kaa amee dañ koy dugal ñu waxtaan xool lan lañ ciy def bu ñu indilee ay marinage yu bëree ndoo sax wala wax nañ ni ci dëkk bi la ñu dëkk bi ñor ñu xam bu ñu jëlee kii kay yëg na jël nañ kii bàyyi kenn dañu ko waxtaan bu jëlee ñu bàyyi ñu mën a jël kenn duñu jël kenn ñun lépp lu ñu am dañuy constaté ba pare loolu moo ñu may tey jii déggoo bi ñu am bu déggee MDDG dañoo déggoo benn say lañ mooy lépp luñ koy waxtaanee lu dikki def si table waxtaan ci xool décision yi ñu ci jël ñu bokk ndoo ko jël parce que ñoom xam nañ comme ça lu ñu wax rek ñoom xam nañ lan la parce que fekk na waxtaan nañ ko noonu. ban message nga bëggoon a jàllale te sunu xam-xam àggu laaj na ko. waaw message bi may jàllale mooy di leen sant ba pare di sant sama borom kër di sant samay waajur ñoom ñi ma tetee ba ma taxaw tey ba mën a ñetti si dara ndax ñu amuñu leen meluñu leen taxuñu dara mais am nañ yéene am nañ gëm-gëm am nañ luñ bëgg suñu dëkk am nañ luñ bëgg suñu réew. ci loolu nag lañ nekk di bay suñu waar. xëy na nag métti na ndax danga ci dégg lu nekk waaye taxuñu ñu jàpp rek gëm xam ne kuy def ci yàlla rek tax suñu borom dina ñëw wuusi la. kenn du jikaani di deqi suukar. nekk en tout cas dégg nañ ay témoignages yu rafet avant ñu ñëw. comme ñun ay journaliste lañ bu ñëwee bëgg def ak yow interview. ñu koy njëkkee ñu naan bay sa weewu tànk. ne nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. donc nag sunu copte def nañ benn déglu bu gàtt laaj. mais même kàddu seede la te yëgoowul. ñoom sax dañuy wax naan bu ñu mënoon taal caméra ba njëkk kàddu. écran bi mayewu ko. mën naa ci tudd yaay am Diouf rek mère Ndiaye. sànq bii ñëw def naa ni Samba moo koy. ndeysaan koy fekkee. sama yaay ju baax la. waaw moom itam kon ñoo ngi lay sant di la mënuñ fee ñëw bu bàyyi nag. comme génn ginnaaw ak li ko wër fan yi fi lañ nekk. soxna Ami Diouf def ak safar. samedi defe naa ni ci mara mi nga bokk. nga invité d'honneur yi. mu ci hommage sam sëñ Bàcci Fall ak suñu jeex jëmm du suba ñu war a def spécial sëñ Bàcci Fall. macha allah ak ça. donc kon témoignage yi dañ ne ci laajaale rek jëmm jooju la nga xam li nga ma laaj lépp. question yi nga ma posé yëpp. ci sama liggéey sama côté mouvement côté entreprise côté kër docteur bi may yëngu li nga ma laaj lépp li ma mujjël moom ko daxal mais ki nga xam ne mooy Mame Samba Modou Moustapha Fall di borom Gàcc Fall danga kaa tudd rek sama xol bi tooy su tool nii damay daal di lott si kàddu yi mu nekk jëmm joo xam ne nii man soxna Mbène sama bopp laa xam mënuma koo fay dama koy ñaanal àjjana jëm nekk suñu borom yokk fa ay mbiram te leer gi mu fi bàyyi leeram yi mu fi bàyyi suñu borom sàmm leen aar leen ba fi ñu bëgg a eggalee moom liggéeyam bi ñu eggal ko si gëm nañ ni sëñ Cheikh Bara Fall dina ko eggale ndax mate na ko sëkk taxaw na taxawaayu Mame Samba Modou Moustapha Fall njaboot gi kenn xiiful
kenn marul yan bi diis onkul bi niwul dañ koy ñaanal moom seet sëñ Cheikh Daaru Far yàlla na suñu borom sàmm ko yàlla na eggal na yoon ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall maama sàmm nag mu toog di seede ci moom mën naa ne fi lay fanaan waaw mais mën ndax man doy naa ci misaal ndax fi mu jaar ak man moo bëri te waa këram yëpp xam ko kii di xalifaam bi sëñ Cheikh Daaru xam loolu na ma waajuram ma jàppee woon nu ko raw la ma téyee ndax xam sama diggante ak waajuram mu seetlu wax Mama Samba kenn am fayam li mu def ngin ngi new ak li ko ñu def Sénégal def àdduna kenn amul fayam kooku jëm la woon joo xam ne nii yàlla moo ñu ko indiloon rek te ñun xamuñu ko ñu bëri avant ñu koy xam fekk na yàqu boobu incha allah xam naa su ko di nga comprendre kan mooy Mama Samba incha allah rek sama xol moo doy mënuma xoos waaye kooku daal jàppal ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu taxawoon la ngeen ne ak li ko wër dama te woon na ko sëkk fal yaaram ñoo ngay xaar samedi kon ci bis bi incha allah rabbi ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm bu baax di coordonné émission bi ñu ngi Samba Diallo ñu nekk Dakar di wàcceel bis bi ma xam ne war nañ fi ñëw nu woo téléphone ñooy kàddu yi rafet kii itam ndeysaan Samba sama caamiñ bu baax la waaw Samba ba ma fayam ku baax la ku ma bëgg la triché wu ci tey soo bañee gis mu songoo du dool soxna benn ci wetam dama koy bàyyi yàlla ak Serigne Saliou mu yaakaar mu fayal ma ko ndax man amatuma fayam ci kaw suuf dama koy bàyyi yàlla ak Serigne Saliou mu yaakaar kon sama mbokk Saalihin la yée bu mag sax macha allah ñoo ngi koy sant gërëm di la sant di la gërëm di ñaanal bu baax sama sang ba Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou na ma di jaxaate soxna Anta fu moom maa gànna biraan ren def jëm ji baara jëm ji yal na ko sama borom yàggal ak magam jës ci Amadou Mbacké Saliou di ñaanal murid yëpp ñu jekku màggal amin waaye amin ñaan bu baax yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam te képp kii safar suñu borom yomb loo safare di ñaan nag yàlla yóbbu nañ ñeeg jàmm indiwaale nañ jàmm def si poos yi dara ci barke Nourou Daane Sëñ Tuubaa am na lépp yàlla feesal poos yëpp waaw mais sant tamit sama sangu Sëriñ Basiru nga xam ne tey lu ma mën moom la ak yaayam ji ak sama yaay di sant nag sama mag ji ñu wax Xaadim Mbay nekk si ngir ngi new nekk ci Dakar nga xam ne mooy sama baay tey su ma jiwee sama baay ba moom la kon boog sant naa ko gërëm naa ko sant waa ngi new ak li ko wër ngi new ak li ko wër amu seen fay ndax lu ma mën rek ñoom la mënuma dara ñoom ñoo baax rek sant naa ngi new bu baax ak li ko wër yow di yeesalaat sama gëm-gëm ak sama bëgg-bëgg ak sama yéene ci dëkk bi ak li ko wër. macha allah jërëjëf sama yaay soxna Bari Muntaxa maa ngi koy nuyu baax di ko sant di ko gërëm sama nag bi nag xam naa ñëwagul la waaye comme safar gi teew na dee mu dégg affaire kooku su ko déggee dina ñëw. Mbacke Balla moom yaayu ñëpp la macha allah jox ma nagu màggal walaay kon ndeysaan ñoo ngi koy sant di gërëm di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ñoo ngi gën ginnaaw en tout cas bële bis jàll incha allah daa ngeen gën a découvrir bërëb bi découvrir nit ñi fi nekk leen sant baax di leen gërëm daa ngeen jëf